dafa war a leer Ibrahima Gueye nee na da ngeen a war a xam bulletin bi mooy ban Ibrahima Gueye na leer nañ ci lañu soxla. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te wér ku ne amin yàlla na fi yàgg lool te wér di ñaan kilifa yi njabootu Serigne Touba gépp yàlla suñu borom guddal seen fan lool ba naal yi ñu naalal Serigne Touba ci dëkk bii yeggale ko ak jàmm te ñu ànd koog moom. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bala maa leeral ci bulletin bi damay leeral ci président Ousmane Sonko yéeneem ci réew mi ak gis-gisam ci ndaw ñi ak gis-gisam ci Sénégal ba Sénégalais yëpp am ci moom yaakaar ci Sénégalais am ci moom du ko raw la am ci ndaw ñi kon nag ñu gën xamal leen ne leen Mansour Faye incha allah yaakaar ci ngeen am ci président Ousmane Sonko yàlla bu ko yàlla tas moom it yaakaar joo am ci yéen yàlla bu ko yàlla tas léegi nag coalition bii nga xam ne nii moom lañ élection yi jëm muy élection législative 2022 31 juillet yàlla nañ ci am ndam lu kawe suñu njort lool te am nañ ci yaakaar li nga ci tax ñu koy am nag mooy wote ji ak ay at ñu ngi koy waaj te ndam li ñëpp ne lañ ndam li waaye ndam li toog ci kër yi du tax ñu am ko génn massivement góor ñi ak jigéen ñi ñëpp teel a jóg wote ji bu kenn ne aw ma jot ndax ndawi réew mooy assemblée nationale ka fay teew di lijjanti sa paj di lijjanti sa njàngum doom di lijjanti sa économie di lijjanti sa sécurité boo koy tànn da nga ca am wala fulla fay def ko fulla ak fayda da nga war a xam ka ngay tànn bu baax a baax am réew ak sa doom di jigéen boo koy may da nga koy may ku la doy am réew boo koy dénkaari da nga koy dénk ku la doy assemblée nationale bii nag président Ousmane Sonko daf ci ànd ak Abdoulaye Wade képp koo xam ne da nga daan woteel Abdoulaye Wade man nga woteel bi nga daan woteelee Abdoulaye Wade mooy bulletin bii fii ci Touba ak ci Mbacké ak ci Diourbel koo xam ne nii tam da nga daan woteel Ousmane Sonko ci beneen bulletin bii nga war a wotee léegi bii mooy bulletin bii coalition Wallu ak Yewwi Askan Wi dañoo ànd muy président Ousmane Sonko ak Abdoulaye Wade ñoo ànd ci élection yii ku bëgg a woteel Ousmane Sonko ci bulletin bii ngay woteele Ousmane Sonko ku bëgg a woteele Abdoulaye Wade ci bulletin bii ngay woteele Abdoulaye Wade nañ ko xam wan ko ñii ku fi jëm sa kër nañ ko yóbbaale kuy dem sa kër waaw bulletin baa ngi képp kuy dem sa kër nañ ko yóbbaale bu leen ko jaawale bulletin baa ngi nii Ousmane Sonko ci la nekk Abdoulaye Wade ci la nekk bu ngeen wotee beneen bulletin nag loola day yàq wote ba pare nag ñu ne la sa bulletin bi baaxul da am lu ko waral da ngaa jaawale bulletin bii képp lañ soxla Ousmane Sonko moom la soxla Abdoulaye Wade moom la soxla ñu ngi leen di wax yàlla suñu borom mi nga xam ne moom moom ndam yàlla na leen mayu ndam Serigne Mbacké mii nag dafa doon nit koo xam ne nii buñ ne nit baax na ñu ne ay bokk ma ko wax buñ ne leen nit baax na dañ naan ndax ay bokk ma ko wax kon nag ay bokkam ne nañ baax na kon xam nañ ne baax na ki mu àndal mooy Ousmane Sonko tam ay bokkam nee nañ baax na Sénégal yi nee nañ baax na kon nag am nañ ci ñoom ñaar yëpp yaakaar ju ñu am nag yàlla bu ko yàlla tas maa ngi ñëw yëpp di sant yëpp di siyaare yëpp di yàlla suñu borom yàlla ñu yàlla may ndam ak jàmm. waa tàccu leen ko ba mu bari